ndax nag bu ñu fàtte suñu contrat dans le parti politique mooy on a toujours été très clair avec les militants chaque chose en son temps kon jaadu woon na ci weer yooyu weesu te jeexagul sax ñu sëgg ci loolu yàlla may nañu ñu liggéey ci lu ama am solo dégg naa ñenn ñi naan amuñu programme ils ont vendu un rêve aux Sénégalais dinañu gis ci fan yi ci ñetti temps nag ndax nun lu ñu mus a def dañ ko teg ci stratégie suñ leen puusalee benn te noonu la mus a doxee xanaa léeg-léeg nit ñee xaw a gàtt souvenir rek waaye ni ñu doxalee ba egsi ci élection ba yàlla jox ñu ko rek war nañu xam ni ñun duñu ay como te dañuy liggéey teg ko ci temps teg ko ci stratégie te noonu la ñuy yoree état bi moo tax ñu ngi ci temps évaluation état des lieux te bu ñu sottee ba ne Sénégalais yi lii fi ne ragal naa am na ñoo xam dootuñu génn ci réew mi de dootuñu jox ci mbedd mi moo tax teel a wax ji jaru ko wala dañoo sentir ni mu ngay ñëw ñu gaawantu njëkkante télé yi tàkk seeni rajo waaye jaru ko dinañu wax Sénégalais yi fait chiffre date bu leer nañ loolu benn temps la am na yeneen ñaari temps yu ciy tegu loo xam ne je ne vais pas vendre la mèche waaye lépp ci semaine yi rek la ci semaine yi rek moo ko waxee nag xam naa ni am na ñu dul nelaw tey ndax xam nga man yàlla may na ma lu tuuti sama diggante gars yi du ma leen déglu du ma leen seetaan toppatoo ma lu ñuy def waaye defe naa suñu xëyee soo bëggoon jot dégg naa sax samay ñàngal la ñuy wax léegi ma ne ah gars yi kon tiit nañu ñàngal la soo ko moo leen dese kon lépp dañ koy teg ci yoon ak ci temps parce que nag dañu xam suñu responsabilité de dañu xam suñu responsabilité gis nga fii nii waxal ma kii mu ñëw ubbil ma bureau bi ci gannaaw gis nga fii li ma bëgg a dalal xelu militant yi mooy kenn gënuñoo xam lan mooy projet bi ndax ñoo ko togg ñoo ko sumb ñoo ko bind kon kenn gënuñu koo xam muy benn ñaareel bi kenn gënuñoo xam le sens de notre engagement kenn lay yàq projet bi mun na jóge ci ñëpp ba mu des ñun ma dalal nit ñi ñu ànd ak tey ak dal ndax xam nañ fi ñu jëm leer na nañ te dinañ fa yegg bu soobee yàlla kon responsabilité bi ñu am ñun xam nañ ko te li ci gën a néew waaye moo ci li ci gën a fort en même temps mooy ay ndaw joxe nañ seen bakkan pour que Sénégal change dama xamul ndax nit ñi comprendre nañu sensu loolu su ma déggee ñu toog fii di wax ay waxu matériel ay waxu poste ay waxu dama naan nit ñi est-ce que comprendre nañ ils n'ont pas compris man amul jour bu mooy xëy te sama xel du dem ci loolu amul jour bu ma tëdd guddi te sama xel newul ci loolu amut waaw kon li ñuy def dimension bi mu nekk du dimension bu ñu xam ci politique dimension bi ñu xam ci politique fii Sénégal ñu newuñu ci dimension boobu président Diomaye chaque jour su dara amee wala ñu gis benn affaire da koy naqari ci yàq-yàqu yu ñu yàq réew mi da koy naqari et chaque fois la même phrase la may wax mu ne ma
gis nga lii ñun mënuñu ko fàtte ça ñii ñan ñoo ci am 30 ans amul daanaka lan moo tax ñu dem c'était pour que le Sénégal change président Diomaye loolu la may chaque fois mu ne ma est-ce que xam nga ni ay nit dee nañu nit ñi dañoo fàtte ne ay nit dee nañu pour réew mi changer dañu fàtte loolu moo tax ñun mënuñu ne fii gis nga les avantages yi ànd ak pouvoir yàlla métim xam ne ni man gisuma ko parce que amul solo bu ñu tombé woon ci loolu rek on a trahi ces gosses là te bu boobaa nag la ñuy rendre compte suñu borom parce que ban hommage la ñu mën a rendre xale yi mooy ñu ne ci 5 ans def nañ lii ci Sénégal ci 10 ans def nañ lii ci Sénégal coppite bi ñu doon wax ci Sénégal def nañ ko ba ñu gis ko c'est ça l'enjeu aujourd'hui te ci loolu la ñu nekk subaak ngoon guddeeg bëccëg moom il siège au gouvernement xam na li ñu wax te duñ ci am lu ñuy lam-lame El Malick Ndiaye bii il est ministre dans mon gouvernement bu ma xewoon ñu ne ma jox nañ ko 200 000 francs mu jël jour boobu il sera pas ministre dans le gouvernement bu ko jëlee midi et demi il ne sera plus ministre loolu amuñu ci luñ ciy sédd ak luñ ciy calculer ba tax la ñuy woo ñëpp mooy li ma démarré léegi liggéey baa ngi doog a door challenge bi dëgg mi ngi doog a commencer mu interpeller chacun d'entre nous yéen en tant qu'artiste